ñu commencé waat déjà ndax yow yaa moom salon Sweet Beauty massage. maa ko moom woon. da ngay exercer en tant que masseuse wala nga am ay masseuses ci. dama am ay masseuses. mais yow en tant que tel doo exercer en tant que masseuse dañu jot benn plainte. waaw jeex na boo jooyee dama la yóbbaale dama la fi bàyyi. bébé ma ne voilà dañu jot benn plainte ci plainte bi ñuy accuser ay faits yu xaw a garaaw kii di Ousmane Sonko di politicien te ki bind plainte bi mu ci adresse yi mu joxe détails yi mu joxe massage bi salon de massage bi la joxe. donc mu wax ne mu ngi tudd Adji Sarr. que salon bi mi ngi nekk ginnaaw cimetière Saint-Lazare. donc bi ñu wëree ci lañ gis mu joxe tur bi également Sweet Beauty massage. donc ñu bëggoon ñu ñëwoon fii déjà pour am lu leer parce que wut dëgg bi xam fu mu féete ak yooyu ndax xam déjà comme niñ la laajee ndax yow yaa bind plainte wala bu dul yow est-ce que da nga jot nga dégg wax jooju wala ndax jot na wax jooju jot na yegg ci yow ak ndax am nga employé bu tudd Adji Sarr. ak bu fekkee am na également accusation yi nga xam ne moom la def ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko yóbbu ko ba porté ko plainte section de recherche ndax jot na ci waxtaan ak yow. d'accord. man maa ngi tudd Ami Diop. Ami Diop waaw. foo dëkk fii nga dëkk. fii laa dëkk waaw. Dakar nga juddoo nga yoroon. Dakar la juddoo fi laa yoroon. mais man portuma plainte kenn. Adji Sarr sama employé la woon fii la woon liggéey. moom depuis quand nga commencé liggéey. man liggéey na fi xaw ma fi yàgg tuuti na njëkk na koy liggéey ma arrêté ko après bu ma ko arrêté si la ñëwaat mu commencé waat liggéey. ban période la. ban période la loolu. ñu ngi ñëw fii ay après avant décembre la fi ñëw. donc bi mu fi njëkkee ñëw quoi période. bu fi njëkkee ñëw période boobu xaw na yàgg de parce que programme na 6 mois doo commencé waat fii. actuellement mu ngi liggéey ak yow toujours wala dafa bàyyi. non parce que moom jour bu mu waree def heure bi mu def nii parce que fii Sonko da doon ñëw ci kër gi. Sonko da doon ñëw ci kër gi. Sonko da doon ñëw ci kër gi di maase wu. mais Sonko xaw ma ci moom lu bon lu ma xam ci moom buy ñëw benn massage lay santaane sama ginnaaw day métti bu ñëwee du sax maanaam massage bi 16 lay nekk day toog def nii ñu massé ko ginnaaw. buy ñëw nan la ñuy bañ a xàmmee ne massage xàmmee nañ ko. léegi suy ñëw day bañ masseuse si xàmmee ko day jël benn yére def ko ci kanamam bu ñëwee bu jëlee bu def ko si kanamam day toog pour massé wu musuma gis mu massé wu mu sumee ko lu ginnaawam lay massé. léegi Adji Sarr man maa ko boole ak Sonko pour mu koy massé. comprendre nga. bu mu koy commencé di massé ba benn jour. Adji Sarr am ku noonu waxal téléphone ne ko man de temps yi damaa aat parce que maay massé président Sonko. kooku ne ko dama bëgg ñu teg ko diil. ah bon. su ñëwatee ci kër gi yëkkati sa téléphone nga woo ma da nga fexe ba nga am ci moom benn expert wala nga def nangam ak nangam comprendre nga. benn lan. benn xaw ma nu ñu koy waxee noonu benn ndox daal nga am ko ci moom. parce que suñ ko yóbboo hôpital. dañ xam ne moom moo ko moom. lu jógee ci moom daal. lu jógee ci moom na nga fexe ba def loolu kooku sant ko ko. léegi jour bu mu dugg si kër gi jour boobu noonu am na ku mu fi fekk mu toog wóoluwuma ko moom xale bu jigéen bi. ma boole kaa kooku nag dem leen ngeen def ko yéen ñaar 4 mai. comprendre nga. pour mu bëgg lu leer. mais xale bu jigéen bi dafa dem ba dafa dugg si biir mun na ko génnal nga may ma xam nga kee bees la kooku génn may ko après si la génnaat bu mu génnatee. donc Sonko lañ doon 4 mai. waaw beneen fii bi. mais nekkatul massage wu doo kese cette fois. doo la woon doo fii ginnaaw. doo toujours. moom toujours loolu laa gis si moom gisuma si moom lenn lu ñàkk fayda. léegi su ko defee bu Sonko paree ba nekk ci biir pour préparer pour génn xale bu jigéen bi génn téléphone am sonné. am ko woo benn oto bu ñuul kub si jamonoy couvre-feu la. loolu couvre-feu bii nii. mardi bii passé nii. mardi bi
non sinon da ngay wàcc. bu ko dóor. mardi bii passé la. mardi bii jour boobu noonu buy Sonko dugg ci kër gi ay 22h la. ñooñu bu ñu gaaree. kon yow sa massage yi dañuy fanaan xanaa. waaw parce que couvre-feu bi doo fanaan fan nga jëm. léegi bu ko defee kii bi dafa am na ñu fa am doon wàcc. léegi bu ko defee moom am na ñu mu woo ñu taxaw ci buntu kër gi pour xaar Sonko génn ñu teg xale bi hôpital pour yóbbu ko. léegi bu mu génnee si biir cabine bi. am na ko woo téléphone. ne ko ndax daanu na mun na ko waaw. mun ko gaawal mu ñu teg la sa oto bi ñu yóbbul hôpital pour jëm ndox bi ñu yóbbu ko. ñooñu ñoo fay xale bu jigéen bi pour créer Sonko. yow li nga wax ni kan moo la ko. dama ci am preuve yu leer. preuve yu yoo xam ne téléphone am bu koy xale bu jigéen bi di wax boobu am na ko toog di nga dégg. yow jour boobu fan nga nekkoon man dama génnoon. da nga génnoon boo nee Sonko dafiy ñëw fréquemment yow fréquence bi nan la chaque semaine la wala chaque weer wala nan. lu mu fi ñëw bëriwul parce que day toog benn instant chaque semaine yooyu mu ñëw wala mu ñëw dama toog 15 jours doo ko fi gis. mën naa su voyagé du ñëw dafa ñëw. kooku la. ça va. léegi ba bëggoon xam nga ne bu fi ñëw nan lay ñëwee day gaar otom fu sori day dox wala. buy ñëw day gaar otom fii si guddi bi. oto bu mel nan. non man xamuma loolu du ma si su ma ko xamoon sax du ma ko wax oto marque oto sama yoon nekk ci. léegi moom bu ñëwee type de massage boobu muy def ñaata lay fayeeku lan lay kii. fii benn type de massage moo am ci kër gi. muy tonifiant relaxant. voilà massage boo xam ne nii ku dafa sonn wala massage boo xam ne nii pour le relax la. ñaari yooyu dafa ñu noonu si àdduna. mais li nga xam ne moom la. 20 000. li nga xam ne moom la ndaw si ñuy wax Adji Sarr moom la ñu wax ne moom la koy accusé ndax mën na dem ba yegg foofu est-ce que dafa am client yu yegg foofu ak masseuse yi wala. loolu amul fii institut de beauté professionnel la soo fa dugg si boo dugg si kër da ngay xam ne fii place liggéeykaay la su ma ubbiloo salle bu mu dugg si salle d'accueillement ba dugg salle bi nga toog da ngay xam ne place liggéeykaay la. léegi lu tax moom Adji mu mën a yegg à ce niveau là. waaw da ngeen dem fexe gis Adji ngeen laaj ko loolu. Adji fu mu dëkk. xaw ma ko. léegi yow da nga naan mës na liggéey bàyyi la moo tax mu bàyyi. waaw jour boobu noonu dafa loon comme bind ko sa loxo dafa am lu ñu ma waxoon ci moom ma njort ko. ma dàq ko mën a fen tey jii yow boo toogoon nag moom sa téléphone dina fexe bu rekk téléphone bi xam na si biir portable. c'est-à-dire que kon professionnel loolu quoi. non. kon audio jàmbur day jël nga jëlaat ko. bàyyi ko marché bi ay audio jàmbur day jël di transférer nit yooyu laa gisoon si moom problème pour man changer la ma woo ko xelal ko na ko àdduna bu si nekkee da ngay jub yooyu mais. léegi nit ñi xamoo ci fu mu nekk xamoo ci lu mu nekk. non. xamoo tamit ñan ñoo ko proposé loolu ak lan lañ. moom la ñëpp di laajte nag moom la ko plaisir bi kan moo ko proposé pour mu dugg foofu ak kan moo ko fay xaalis pour mu daaneel Sonko wala mu andil ko benn problème. mais lii moom nit boo nee dafa yegg ci moom ba am. sax ci bu jógee ci moom. waxuma dafa yegg ci moom de. non appel téléphone. waaw la doon wuyu am ku ne ko baax daanu na. waaw moom mu ne ko waaw mu ne ko indil ñu ko gaaw ñu yóbbu ko hôpital. te moom Adji bu ñu génn si kër gi waxul loolu. bu ñu génn si kër gi dafa wax ne man damaa ëmb. di jooy ma ne ko yow foo ëmbee mu ne ma man de damaa ëmb man ko ku la ëmbal mu ne ma su ma demee naa la expliquer ku ma ëmbal. yaa ngi may dégg bu baax mu dem si guddi gi même guddi gu Sonko dem guddi googu la ma wax ne damaa ëmb mu dem bu mu demee ma xëy ma dem police woo ma mooy gendarmerie bu Colobane. buñ ma woowee ma dem toog mu toog gendarmerie bi toog man ko yow da ngaa ëmb. gendarmerie bi na ko Adji de déclaré fii ëmb dafa dañ koo violé ma ne ko ay yow loo waxoon kër gi ba nga fay jógee ko mu ne ma damaa bëggoon a am dëgg moo tax ma ne damaa ëmb ma ne ko wér na ko te loolu bu ma koy wax damaa am seede si kanam gendarmerie baa ngi toog bind na ko Adji ngi toog maa ngi toog gendarmerie bi na ko yow kan moo la fay pour nga wax lii. yow est-ce que yaakaar nga ne ni endroit bi daanoo am fii Sonko mën na fee daanoo mën na fee exagéré. man de yaakaaruma ko sama àdduna loolu moom du ma ko mës a xalaat
pour man daa ay deal la parce que Sonko man gisuma si diwuma si loolu kanamam gisuma ko ci moom gisuma si moom ñàkk fay wallaay hansim ku dee ak sa bàmmeel fulla laa gis si moom fayda bu ñëwee day muur kanamam gi toog nii ginnaaw bi te loolu heure bu ko defee dafa voyage yi ñëw mooy indaale benn frotem nga diwa ko si ginnaaw gi mu dem loolu laa xam ci moom. d'accord. depuis affaire bi kon affaire bi mardi passé la n'est-ce pas. mardi passé waaw. diggante boobu ak léegi ñëwaatul yaayu amul dara lu ci beesaat ci diggante bi. déedéet. à part li ngeen ban jour ngeen dem gendarmerie. mardi bi passé moom aju moo dem plainte bu mu xëyee si guddi gi. ci jour ci mercredi bi waaw. ci la dem maanaam si guddi gi lañ yóbbu aji kon amul yuuxu amul dara. waaw violé amu fi yuuxu fi si kër gi nii sama jëkkër nekk fi sama néeg a ngi nii. ah sa jëkkër mi ngi nii. sama néeg mi ngi nii mën naa leen ko ubbil ngeen xool mi ngi nii. ah les viol répétés yi mu doon wax nag. waaw day fen peut-être dafa bëgg tokk xaalis man sama jànk ngi nii si kër gi jànk baa ngi nii toog ci kër gi. sama doom a ngi ci kër gi. fii dafa am salon maa koy tëj salon baa ngi nii fii massage moo gën a tuuti liñ ciy def moo gën a tuuti liñ fiy def kon fan la viol bi am viol kenn les viol nga yuuxu mais viol ci biir kër mën naa am ko si bit la mais du fii. du fii. wax na tamit ne que Sonko bu doon ñëw day yore ay arme ak affaire yooyu. loolu du dëgg arme si biir kër gi musta am heure bu ñëwee maa koy tijjil. benn yoon la fu mu tijjil muy kuréel bu mu ñëwee 22h te 22h bu mu ñëwee dama ko teg diir parce que xam naa ne fenn dama ko booleeg beneen mensonge muy ñaar pour mu bàyyi xel. parce que dafa am loo si njortoon daal. dafa am lu ma njortoon parce que dafay ñëw chaque jour di laaj sama jëkk bi naan ko waa parce que mooy jour bu mu waxee waa ji jour bu mu waxee moom. na ko ci téléphone na ko kooku na ko. fexeel ba bu fa ñëwee nga indi nga def loo xam ne dañ ko mën a daaneel jour boobu muy kenn jàmm ci kër gi chaque jour mu ne Sonko kañ lay ñëw chaque jour mu ne Sonko kañ lay ñëw jour boobu sama jëkkër bi ne ma aji mii am na lu muy programme parce que aji chaque jour day laaj ci Sonko kañ lay ñëw chaque jour kañ la ma ne ko ah man ma waaw ma ne ko ah loolu de maakaar ne ñëwul ko yàqu fi wu nit di zéro loolu ma wax naa ko mais kon bu Sonko ñëwee wóolu ma kii nii ñu fii toog maa ko demal. yow Sonko buy ñëw avant daf leen dina am faral di leen woo ne leen mi ngi ñëw. non loolu moom sama vie privée la. ay wooteeg yooyu xam nga moom sama moom da doon fi. massage bi muy def mu tudd nii. ci biir tonifiant. tonifiant. mooy dëgg quoi. waaw. léegi bi affaire bi amee ba léegi tamit amul kenn ci Sonko wala ñu ko jege ñu ñëw fii laaj leen wala leneen. loolu sama vie privée la.